waa kay façon yi nga xamante ne moom la ñuy génne azaga ñett la mooy gëléem nag ak xar ak béy kon azaga du war ci fala tajibu zakatu fi xaylin wa xamirin du war ci ay fas du war ci ay mbaam sëf yi du war it ci baax la mu ngoog muy benn ñaareel bi mooy xars mooy mbay mooy li ñuy béy muy xubub muy ay dugub wala zawatul zuyuti ay yi nga xam ne dañoo am xatax dana ko limi ci kanam yooyu ñeent la ak tamru tàndarma ak zabib lu ñu olive waaye azaga fala yajibu fi fawaakihi kattiini wa rumaani lu mel ni ay pomme ay orange ay mandarin yu ni mel wala tiin duñ ci ko ci génne ak rumaan li ñuy wax grenade ñett yi kenn du ci génne azaga donte bari na lool dañ kenn du ko ci génne ñetteel bi mooy wala ayna mooy zahab wal fidda xaalis ak or ne wurus kon fala tajibu fi maadini xayra aynin kon azaga du war ci liy génn ci biir mbell maanaam liy génn ci biir mbell maanaam carrière yi ñuy gas comme yi ne gas sabadola yi fay génn duñ ci génnee azaga lu dul or rek mu ngoog léegi nag su fekkee ne dañoo def isa ju'ilat al anwaa allati tajibu fiha zakatu urudan littijaari fa innaha tuzakki zakatu idaratin aw ihtikaarin kama sa yaati nee na su fekkee ne dañoo def façon yi nga xamante moom la ñuy génnee azaga dañ ko defaat ay bagage lu mel ne ay paana ki ay boola ki comme ni ngeen ko gisee léegi rek ay seize yi ñuy luweeg yu kenn xamul yu fekkee ne yooyu la loolu kenn du ci loolu danañ ci génne azaga waaye idaara lay doon loo xamante ne bi maanaam day mel ni da nga kaa yore ngay wëraalu di dem muy dem borom di dem di jaay di ñëwaat te seize yi tamit boo koy luwee muy dem di ñëwaat ak yooyu bu yàggee da ciy dugg wala loo xamante ne da nga koy denc ba ci kanam ba mu ñàkk nga di koy jaay mu ngoog yooyu yëpp dina ko waxi ci biir sobe yàlla su fekkee ni nisaab li ñuy wax nisaab ku ko am war a mën a génne asaga mooy ci luxa asl mooy loo fi bàyyi loo am mu nekk fi ba ren ba déwén ci wàllu waxoon na la ko ci wàllu béy wala xar wala nag wala ne yu ni mel nga yore ko fi at weer bi ba weer bi dellu siwaat di nga si génne asaga su fekkee ni lu tolloog bu demee ba asaga war ci loolu mooy nisaab bàyyi nga ko fi maanaam misaal am na loo fi amee ay xar ak béy ñu nekk fi ren ba déwén bu tollee fenn fi boog ci xar ak nag béy di nga ci génne léegi nag charte yi nga xamante ne bii mooy war ci asaga bu dee laaj la ñaata la mu ne ñeent la charte yi ñeent la bi si jiitu mooy kii joxe asaga na doon gor moo xam góor wala jigéen mu nekk muskalaf wala mu nekk xale mu nekk dof wala mute bu dee dof wala xale wali yi maanaam ay papama ki ñooñu ñi nga xam ñoo méngoo alalam bi ñoom ñoo ko siy génneel asaga su fekkee ni mët na war nañ ko génne asaga yii daal mooy yi nga xamante ne bi moom lañ ci doon tënk loolu lañ ci doon tënk ñu doog a nag dugg ci bunt bi yii nii mooy yi nga xamante ne bi dinañ ci génnee asaga yii mooy yi ñuy génnee asaga ñaareel bi mooy moomeel boo xamante ne bi yaa ko moom kon alal waxoon na la sànq alal bu ñu jagal kon nag alal du war ci alal boo xam ne moomuloo ko raasi bi wal mu waddi alal boo xam ne da nga ko nangu maanaam addi kalpe alal jaamur wala nga ñu dénk la ko nga di si génne yii yëpp kenn du si génne ñetteel bi mooy taamu xawl mu nekk si at bu mat sëkk loolu nag xaasun bil maachiyati wala ayni
min xayri maadin waaye loolu nag dafa lii dem rek mooy lu mel ni béy xar ak or yii rek ñoo jagoo yooyu waaye waxoon na la sànq ne lu mel ni mbay kooku aajuwul ci at waaye or wala béy ak xar yooyu boo ko amee moom faw at fekk ko fa ñeenteel bi mooy kii ñëw di jël si asaka yi mooy bu dee ay xar ak béy ak yooyu at bi mat na mu ñëw di koy jël si yii mooy yi nga xamante ne bi moom lañ leen tënkaloon ci niñ koy génnee léegi nag ñi ñëw wax leen rek tuuti ci ni nga xamante ne bi noonu lañ koy génne soo ko defee bu subaa ñu ñëw développé bunt bi incha allah